dal leen jàmm seen chaîne YouTube le courant et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm wasalaam. mbokk yi Saint-Valentin ci weer bii la le 14 la tey Afrique gi yëpp ñu ngi koy feetu rawat na Sénégal mooy feetu njaalokat yi Saint-Valentin li muy tekki boo ko bëggee gàttal ba abrégé ko ba nit ki dégg ko neel mooy feetu njaalokat yi parce que cosaanam ci loolu la boo saint mooy ku sell bu fekkee jigéen la sainte la ñuy wax sainte Vierge Marie Saint Paul Sainte Marie SAINT bu dee jigéen la terminaison bi nga yokk ci e sainte ki saint. Valentin la tuddoon moo doon labbe bi gënoon a mag ci dëkk ba mu nekkoon ca tugal dañu ne ñoom duñ jegeen jigéen muy frères yi muy cardinaux yi muy pères yi muy ñi ñu tuddee ay monseigneur ay nanga moom labbe boobu nag di Saint-Valentin ndek bu jiite woon jàngu bi ba ñu wàcc rek moom mu daal di yéeg miir bi daal di cippeelu ci gannaaw benn jongoma mi ngi foofu mu dem di mbaraan foofu la ba kooku ëmb ne élimaan bi moo ëmbaloo xale bi ci dëkk bi élimaanu église bi wala élimaanu cathédrale bi wala ki jiite diocèse bi moo ëmbaloo ni ci dëkk bi mu ragal bés bu lii feeñee gàcce la pour moom torox na yàqule na nitu diinaam wànneeku na ndek li mu doon feeñal danañ xam ne kii naafeq la mu doon feeñal ci jàngu ba ak li mu doon dund du benn booba jamonoom duñ nangu soldaar yu ndaw yi am jabar foog nga doon officier waaye boo doonee officier bu ndaw doo takk jabar ndax dañuy ragal boo demee guerre nga dee veuve yi bëri ci dëkk bi ak jirim yi orphelin yi bëri fi état bi du leen mën a yor mendicité am dëkk bi yàqu boo nekkee officier comme yow doo dem ci front bi wala boo ci demee du bëri ñooñ la ñuy may ñu takk jabar officier yi waaye sous-officier yi officier yu ndaw yi duñ takk jabar ay caporal chef ay sergent chef adjudant chef ñooñ duñ leen doon may ñu teel a takk jabar nañ bàyyi ba nekk ci officier ñu toog ko takk jabar ngir booba guerre dafa bëri biir Europe te seen dee bu bëree ñoom soldats yi ñu bàyyi ay jabar ak seeni doom fii dëkk bi réglé ko du yomb moom ba mu xamee ne ëmbaloo na nit ci dëkk bi mu reweltoloo militaire yi mu ne leen le 14 février bi kenn ku ne na nga seet jigéen bu la neex ci dëkk bi tey église may na la demal fanaani foofu am na kilifa yoo xam ne lu ñu digle nit ñi def ndax li ngëm gi ak wóolute bi te def ma néeg baa ngi ni fees saal baa ngi ni fees teeb bu ma leen ko xaqataay rek déwén fekk la fi ñëpp ay xaqataay parce que ngëm bi la ak wóolu bi la ngëm bi la ak wóolu gi la bu la nit xasee gëm wóolu la loo ko wax mu def ko koo xam ne yaa jiite jàngu bi nga ne militaire yi bésu tey bi may naa leen ko kenn ku nekk seetal sa coro ci dëkk bi wala kenn ku nekk na wàcc jékk bu kenn terew sa morom tey bésu yàlla la dem leen ngeen mbaraani dara nekku ci militaire yëpp daal di wàcc ci dëkk bi xale yi jigéen ñi kenn terewul boppam ci benn militaire itam ku ñu gis la ànd ak moom dëkk yëpp daal di ëmbandoo benn ñoom moom musibam daal di làqatu noo mën a naanee lu weex li ko gën a weex moo tax dégg nañu wolof bi waaw yow noo def benn naan lu weex li ko gën a weex moo tax nga naan ko ni waa ki ne weex na waaye sibru moo ko gën a weex kon nag boo sibru foog nga naan ni waa ki ne waaw benn mbon ci moom ak mbon yi ñëpp mu daal di làq mbonam moom kon cosaan bi la lii moo andi Saint-Valentin ñu naan mooy feete amoureuse yi déedéet feetu njaalokat yi la bu bés boobu jotee ku ko feetu rek xamal ne am nga bàkkaati ku njaalo te Cheikh Fuuti Taal wax na radiyallaahu taala anhu di borom rimaax kenn du laam-laam le kan mooy Cheikh Fuuti Taal ci nitam yàlla ci li mu liggéey
kooku lu mu wax fayee ko bor nee na benn toqantu góor ci awray jigéen bu dul soxnaam mu ne téyel ne sidditi nit ni mu toll sidd bu nekk malayka mi ngi koy yëngal téyel ne rey nga malayka boobal ku rey cuujab jàmbur foo jëm malayka bi yàlla nga rey ko bu feet bi dikkee ñu jënd ay carte postale nga yónnee jënd ay mbubb noir rouge yónnee jënd ay chocolat yónnee kon yaa ngi def ak solidarité njaalokat yi téyel ne fu ñu leen bindal benn ñu bindal la benn